bandiraɓe amtuɓe yebde ayawo habrirde Pindi TV so tawi en ji ngoɗo ayawo ma en paam gonnen ko ɗo e Wokam ɗa P7 ɗo tawa kadi addi en ɗo ko ziyara on mo ganduɗa ko ceerno men Cheikh Oumar Mouhamadoul Bassirou Afa Bamum tokoro mamum mawɗo konuji lawol sappo e goo ɓiwol ko ɗo kadi ni e Wokam en ji bandiraɓe nana gummo banggueji foof gam kadi ni arde hawride oɗo ñalamu sa weddima ñorgo mataw ñorgo ngo samata kolol sappo e goo ɓiwol ngol noon teddirina ɗum ko wa bayilayi biɗe ya masalal jinni wa linsi inni rasulullahi ileykum eɗen gandi ñalawma arti ñalamu bandum Cheikh Ahmadou Bamba waɗanama ɗo ñalamu keeriɗo kono kadi alhaji Mouhamadou Saydou Ba radiyallahu taala anhu waɗanama ɗo kadi hono oɗo ñalamu ɗum noon ɓoyata ma en naat namneɗen yimɓe ɓe ganduɗa ko ummiɓe e jokli Sénégal ha e ko takki Sénégal gam arde hawridde ɗo oɗo ziyara mbiɗen noon heedi oɗo caggal oɗo ziyara ko Cheikh Oumar Mouhamadoul Bassirou Afa Bamum tokoro mamum ko on woni mawɗo konuji joni noon ma en naat e nder tante o gam kalden e ɓen hoɓɓe ummiɓe e jogli Sénégal ɗum noon joni Djiby ndewa caggalam ɗum noon eɗen jottiɗo e goota e seremɓe men indema Aliou An Gawla Annabi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu addi en ko ñalawmaji Cheikh Alhaji Oumarul Fouti khalifa Cheikh Alhaji Oumar ceerno Bassirou Mountaga Daha Cheikh Alhaji Oumar ko gon rendo addi en ko hen garɗen ko ɗum woni ko addi en ɗo beela ko ngol ɗo lawol tan puɗɗiɗa ɗo arde walla meeɗiɗo arde ko wona ngol lawol fuɗɗuɓe he ko hen jeeyami hande woni manda somo juuma 13 walla 14 édition guila fuɗɗode ko hen min jeeyami ɗum noon bandiraɓe ha joni eɗeni ɗo e Wokam P7 ɗum noon eɗen kuccidiri ɗo e goto e inne ande sen beelamo mbiyen Bambi Malick Sadiel walla mbiyen Aissata Hillane calmodira e yeɓoɓe ayaw habrirde Pindi assalamu aleykum bandiraɓe adi foof en calmini en juurima en jetti Allah en jetti jignaɓe men ko weltade no feewi e yettande Allah ceerno men Cheikh Oumar Bassirou Mountaga Daha Cheikh Oumar Afa Bam tokara mam Afa joom konuji machallah eɗen jettanamo Allah kala e saaha julɓe ɓe enen ndenɗo ɗo e emo waɗana jignaɗo makko ceerno Bassirou Tall ziyara ngol woni sen mbi pular wi sappo e goho omo waɗa ɗum kala e saaha julɓe foof enen ndenɗo ɗo kala leƴƴi ina gara ɗo Sénégal naaɓe e leydi ndi e diaspora o fof machallah winara ɗo eɗen jettanamo Allah tan nde Allah jagarantamo suurambo wallambo e jaɓɓal makko ngal nde wonno ko jaɓɓal tani ko rewi kala e saaha machallah ne ɓeydo kala hitande ina ɓeydo wadde doole nde wonno ko nafoore mairie woni ɗo sa ari ɗo kala ko duwa ina jaabe aɗa yito hoorema emin ñaago tan yallah renbo ɓoyno ɗo halifo min mi salminimon mi juurimon mbeɗa wiye Aissata Daliba walla Aissata Yero Jabal min ardi konu mo jallugal dow jeeri dow hayre ɗum noon en calmini en juurima en calmini bandiraɓe foof wonani men weltare no feewi no ceerno men ceerno Cheikh oɗo woni osé épisode mo hitande foof mo waɗa yo Allah tawnu men kadi mo wuuri eɗen ɓeydi en ustaki eɗen ñaganomo moƴƴere Allah kadi yo e kanko e julɓe Allah ɓe foof nde Allah tawnata men mo wuuri eɗen ɓeydi en ustaki jarama bamoji Allah jarama ñalammo ko weltare tawtorede 11e édition ziare ceerno Bassirou Mountaga Daha taw koye initiative Cheikh Oumar ceerno Bassirou eɗen beltinde tawtorɗen ziyare o eɗen jetta kadi ceerno Bassirou eɗen jettu ceerno Bassirou eɗen ndunomo nde hitande foof ndo wawata jogade sembe e cellal e kattan wadde organisé ɗo ziyare par ce que ziyare ko ɗum nafoore ɓeere en puɗɗirima inde jeernotoɗo townuɗo kala ko towi kisal ala gaga mo fitande tagore adjigi woni tamande mum mbaɗowo laato en juule Mouhamadou makko Mouhamadou Abdallah Mouhamadou Aminata
wottinnoɓe timmode annabaɓe koddo no laalo ɓurnaɗo windere goɗɗo guila e hunde wodani kala ko wodi wodiri saabu gam nemorade ɗum en jetti Allah e nelaɗo men juule rasul sallallahu alaihi wasallam en jetti jinnaɓe men en jetti ceerno men Cheikh Oumar Foutiyou en ñaganima Allah kadi ceerno men ceerno Bachirou Mountaga Daha Cheikh Oumar mo ganduɗa kane woni khalife général andi galle Cheikh Oumar eɗen ñagonoma Allah juddu balɗe le bienfaiteur de la famille oumarienne ceerno Cheikh Oumar Mouhamadou Bachirou baɗɗo oɗo sababu ko weltare mawde wonande dendagal yowitiɓe Cheikh Mouhamadoul Bachir e dendagal yowitiɓe El Hadji Oumar Ibn Saïd El Fouti tawede nde ɗo jonde mawde teddude jonde dewal Allah e haalde haala Allah e bismade jiyaɓe Allah enen fof eɗen mbiye ceerno Cheikh Oumar albarka ma a jarama Seydi Tall e inde dendagal almuɓɓe rewɓe hadara ceerno Mouhamadoul Bachir rewɓe hadara ceerno Mountaga Taha yowitiɓe al usra al umariya amin mbima ceerno Cheikh Oumar Allah jarama a jarama albarka ma a lumtima dendagal yowitiɓe oɗo usra a lumtima e ɗo hadara ceerno ɗo a tarbinima a moƴƴini a yodni a fewni ene jeeya e ngol fewnugol noon innirde oɗo édition goto e seremɓe hoddaɓe e Cap Vert woni galle al usral imamiya layeniya a jokki en ɗam yo Allah jokku balɗe ma ko ni leydi yarata yeeso développement leydi ko ma waɗa jaam waɗa deƴre waɗa kisal an noon koyɗe ma subaka kihiide jamma e ñalawma koye yaade jaam e kisal e fewnude e rendinde yimɓe fof gonan gootum Allah jarama Seydi Tall a jarama leydi ndi fof Sénégal ene weltanima l'islam o fof ene weltanima almudagal fof ene weltanima sama sëriñ Ceerno Cheikh Oumar Bachir Mountaga di ko ndokkeel di ko sant di ko gërëm ci taxawaayam ci wetu papaam mu féeteñ fa wuutuñu fa ñun ñëpp may nuyu responsable administratif ak politique yi fi nekk yëpp muy ministre di député di administration territoriale di képp ku nga xam ne ci nguur gi ngay nekk ñu leen di nuyu di leen dalal may beral nuyoo sama doomu ndey sama xarit sama naataango Moustapha Diop maire bu Louga ministre di député ma koy félicité ci liñ ko fal di kontaan ci taxawaayam ci kër gi taxawaayam ci wetu Thierno Cheikh ñuy liggéeyal Thierno Bachir di liggéeyal kër Cheikh Oumar. ñun ñoo yoroon commission religieuse ak sociale ak coutume lépp loo xam ni daanañ ko def ci dëkk bi ci wàllu diine ci ndimbal muy jaar sama loxo waaye su ma daan ñëw fii daf may wax ni fii moom doy nga ma waaye su ma sañoon ñu ànd mag yow ndax Cheikh Oumar sama Cheikh Oumar la moo tax bi nga joxee kàddu mu ne ma yaay wax ci sama tur ak ci turu délégation bi ma àndal yépp
Cheikh Omar monsieur le maire nee ne am na woy bu sëñ Abdou woy sëñ Babacar mu ne tey mën na la ko woy mooy tàggastaloo damuwoo nekkoo di wut ku la naw dangaa taxaw temm di dégle ko def la la war mu ne tàggastaloo damuwoo nekkoo di wut ku la naw Cheikh dangaa taxaw temm dégle ko def la la war waaye di santale yàlla jëmm ji toog ci liggéey bu rafet bi soxna Aïssata Diaw ab liggéey bu rafetee borom da koy fekke ñu ngi lay nuyu Diaw ñoo ngi lay ziar ñoo ngi lay ñaanal yàlla sa doom bii di taaw baayam yàlla na àgg naw yoon ca benn pakk bañ ko suwel l'histoire nag retiendra bis bu rëy bii mu sàkkal baayam li mu ci jublu rek mooy woon adduna bi kan mooy Cheikh Omar Foutiyou Tall ndax baayam mooy xalifa Cheikh Omar Foutiyou Thierno Bachir Mountaga Daha Cheikh Omar Foutiyou sa baay l'islam jamu ko ak bokk jamu ko tarixa yi jamuñu ko waaye bi mu la juree nag taaw loola booba la noppalu ngay nëbb sa jëmm di wane jëmmam fii ba États-Unis d'Amérique fii ba diaspora bi ba mu daj waaye na nga sa mag ju tedd ji sa kilifa gu baax xii Ibrahima Aïdara Tijani sa baay Thierno Bachir moo ne ko bis bi yaa ko moom bu ñu demee nag ba le 31 ba nga woote nag bu boobaa nag sama doom ji ma juróonoo ak yow di Cheikh Omar Bachir Mountaga moo jël bis bi waaye bis bii nag bu Cheikh Omar an toogee barki dem rek bi di dem alwaar ñu àndandoo ak moom ba ci biir néegam mu toog recevoir way juróom kilifaam sëriñam bernde ko bernde yoo xam ni ci gëlëm la tàmbalee ba ciy ganaar kon bu toogee ci mbooloo mu jël kàddu dana nu ko gërëm sant ko ci turu Thierno Bachir waaye nag ku ñëw sa keppaar yow da ngay jàngale yàlla na xale yi nga boot xam ni ngay jàngalee yaa mën a joxe cër bii nga joxe jox ko kër Cheikh Seydi Hadji Malick cër bii jox ko kër Serigne Touba Khadim Rasoul ren nag kan nga ko jox maam Limaamu mu yabal nag koo xam ne Muhammadu Rasulillahi la ko fayee jukko yu tedd yowoon ca moom yëpp ñu dëxañ ko ci jëmmam ju tedd ji mu ñëw nga dalal ko mook délégation bi mu àndal teral ko berndeel ko daane ana sama mag ñu koy sa mag nga ne nuuru Cheikh Omar Mountaga Daha kaay nga jëlal ma ko àndandoo ak moom ma teg ko say loxo nga dalalal ma ko berndeel ma ko toog ci wetu wettilil ma ko koo jaboote ko mu doon ko ne yaa ngi koy jàngal àdduna waaye nag bis bi réy bi nag ñu ngi la ci santale yàlla bu baax a baax wax naa la léegi ni la ku fi teew daaw xam nga ni bis bi réussir na waaye ku ñëw ren it xam ni la dikkoon daaw dikk rek ba noppi waaye am na leneen lu ci dolliku sa jukkoo tax barki démb bi nga demee Touba ci kër mu Thierno Mountakha Daha Cheikh Omar Foutiyou nga jógee waaye dangaa dugg nag ci kër sëñ Mountakha moom kan Serigne Bassirou moom kan Serigne Touba Khadim Rasoul mu foofu la ngay doomi bakkanam mu teg la ca kaw bernde la wax la wax ju rëy ja séq yow teraanga yu mag ya ni la demal ndam rek ngay am ndam la yegsi na kon ñi ngi lay sant te di la gërëm cër bii nga nu jox nag ñoo dëkk Louga ñooy sa mag ñoo bokk ak yow ca Thiar bokk ak yow ci Touré Atoumane Fall bokk ak yow ci Louga bokk ak yow ca Paleen ya soog a ñëw nga xam loolu jox nu cër bii ak rii ci ñun cër bii ak a for ci ñun waaye sa baay bu baax bi ñu boole jabati ñun ñëpp ak a neexuk ay moo yëkkati kër Cheikh Omar Foutiyou Tall à travers kër Thierno Mountaga Daha ba ca kaw adduna bépp di yéen gis yéen xam kon ñu ngi lay sant te di la gërëm di la ñaanal yàlla na nga yeggale ak sa sago yàlla na nga yeggale ak ndam yàlla na nga ko defaat téeméeri at sunu kanam at mu jon mekk mu dàqat mi asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. nee na sama turandoo papa Cheikh Omar Mouhamadul Bachir ñu ngi sant yàlla waaye ñu ngi lay sant la yàlla. ñu waxal Thierno Mouhamadul Bachir Mountaga Daha bu Cheikh El Hadji Omar alhamdulillahi rabbil alamin. amul lu gën a rëy ci jaamu yàlla sant sunu borom sant xéewal bi mu la defal nga wax alhamdulillahi rabbil alamin ne la in shakartum la azidannakum. loo jaamu yàlla yépp loolu ci gën a rëy. kon nag ñu ngi wax baatu boobu muy alhamdulillahi rabbil alamin.
ñu ngi koy wax ci làmmiñu xalifa bi al usratul umariya Ceerno Mouhamadul Bachir Muntaga Daha Cheikh Omarul Fouti ñu ngi wax sama xarit sama mag Ceerno Makki Muntaga Daha jërëjëf wala jërëjëfati fépp fu ngeen mos a dajeeg man nii rek ngeen di def ñu ngi ziyaar sunu yaay ummul muminin Hajja Jaynaba Jaw tey mooy ndey daara ji mooy yaayu daara ji toog leen bay leen sorxo bi te lépp kul moo uuf ñëpp mu mun ba yàlla fay ko pay bii mu fay ko tey loolu Ceerno Hajja Jaynaba Jaw Ceerno Nuuru Cheikh Oumar Muntaga wiima ɗum ɗo ko fuɗɗode li commencement la rek te yambinogol ne alwaladu sirru abi ɗiɗɗo ko sirru bamum doom sirru baji Allah falillahi alhamdu wa shukru nena sama xarit Mouhamad Nabilaay porte parole xalif Laayeen duma guddal ci bés bi comme moom moo war a waxtaan te ñoom la ñu terale bés bi damay gàttal rek li ci des ma bakkoog moom wax naa nuuru Cheikh Oumar Muntaga Daha ma teg ci président Rembo nee na munoon naa effacé loolu wax man may mbaamu Thierno Bachir li tax ma nekk loolu nag doom am cër ci baayam yëngul si dul nga nekk taalibe cër bi ci taalibe rek lañ koy amee loolu Cheikh Oumar yóbbu na ko mu feetal ñu fi ñu waroon féete ñun ay mag ñëpp toolu taalibe ba Cheikh Oumar Mouhamadul Bachir a rewi ngesa ba a baytima awdi galle o te purge kadi ngala hen saka neɗɗo bayto saka jaccite fof a remi bayde lépp loolu tax ma tànn nekk mbaam boo bayee tool bi ba pare nga sëf ma bagage bi ma yóbbu Thierno Bachir dond ci biir néeg ba wax naa Thierno Bachir yaay sunu Cheikh Alhaaji Omar du ko nangu de waaye loolu la yàlla dogal wax naa birki démb ci ziyaara Cheikh Tidiane fa ma koy daan defee ca Ngaayaan kër soose laa waroon dem waaye sa bés bii am na lu ci Thierno waxoon am na lu ñu wax la woon man ak yow ak Cheikh Oumar ak yàlla rek loolu moo ma indi da nga leen di wax nag ku ñu nekk ci Thierno doom bu ko jot de lan mooy jot li nekk ci Bachir Muntaga Daha Cheikh Omarul Fouti nee na caabi bi koy tijji nee na nangu rek ak jëf boo nangoo rek nga gisee ko nga gis li mu nekk ci moom nga gis li nekk ci moom nga weesu ko moom fi mu nekkee nit du malaaka de fi mu nekkee nit nga weesu nit bi boobu nga fay yegg mais xam na ndax xam na ne walaay dëgg naa fi nga waxee taal mi nani ko kaalɗaa ko kadi mi faami boo xoolee nitee Thierno Bachir sa sëriñ doo am ci moom dara ba ngay weesu nite bi xamal li yàlla def ci moom nit ki ay kiiraay ñoo nekk si diggante mag nit lii bu waxee doo mën a xam bu waxee doo mën a ràññee bu jëfee doo mën a ràññee waaye boo gisul loolu yëpp nga gis li ngay seet nga yegg si fi nga bëgg jërëjëf taal Thierno Bachir nag
sens la ñun njaboot gi mais ñun addina bi yëpp sens jamono ji ñu nekk ñun ñëpp ñu mu àndaan jamono ñu ko dalee ci alhaji Seydou Nour Cheikh Oumar ba ca yegg si Thierno Mountakha Ahmed ne kooku moo ñëdd doon moom mu ñëdd li Thierno Mountakha ñëdd li nekkoon ci ñoom ñëpp ba mu jógee ci Thierno Mountakha ci Thierno Basir la ne këpp boo buggee nokkal sa bopp nag dangay xool jamono bi nga xool nit ñi nu mu mel nga xool sëriñ si nu mu mel nga xool Thierno Bachirou Mountaga Daha Cheikh Oumarul Fouti nga xool ay meloom nga xool ay liggéeyam même politiciens yi am na luñ jàng ci Thierno Bachir kooku koo peesal Thierno Bachir balance ci nit jamono yi doo gis ku mel na moom laa yura misluhu lan yura misluhu kon bu nu yàlla mayee ñu ñaanal ko yàlla yàlla na ko yàlla bay sunu kanam lu yàgg mu nekk pasol mu jiim sunu kaw tiim ñu mu féetal ñu képp ku bëgg yàlla nangul ko mbaax yàlla am na ay jaam futana طلقوا دنيا وخافوا فتنة نظروا فيها فلما علموا ليست لحج وطن كان بصير سنين لبك جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا كان بشير سمنا لدين منك وخي خليفة moom dafa dëbb mu daw ba amoon wani xalifatul Mustafa al Muxtaari summa abil Abbaasi wal Gaali wal Faaruqi muntasiru Saydu bun Nuuru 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 سعيد بن نور والمكني كان محمد مرهورني ما خفيا بشيرنا وارث عن جدي عمر شيخ عمر محمد البشير شيخ عمر محمد البشير شيخ عمر محمد البشير شيخ عمر محمد البشير دوما نجابه كلام نددا ان جبار تونا ياي ننوين وندين غفار شيخ عمر محمد البشير هذا كونوج لينوني مدى جود من دو مولنا شيخ عمر محمد البشير كونوج شيخ عمر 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 دعاء ما نجابه كلنا ندنا إن جبار تونا ياني ننوين وندين غفار شيخ عمر محمد البشير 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 آن وني جداد كرسنا ما جم حق الله جامار نكيد بيجي جم همتار مبرور مراجور من دو مولنا شيخ عمر محمد البشير شيخ عمر محمد البشير شيخ عمر محمد البشير شيخ عمر محمد البشير وأهل الكشفيان جديما رندما شيخنا عمر من الأوان الورنة فتما بشر شيخ عمر محمد البشير كونوج بدأي من دو عندك شارم من ينتا شيخ عمر محمد البشير بدأي من دو دبي غرق سكاي ماودا دبي تيماج بدأي من دو مؤمن شيخ عمر محمد البشير أقوال كثيرا جدي رندما شيخنا عمر من الأجنال ورنة فاطمة بشر شيخ عمر محمد البشير شيخ عمر محمد البشير شيخ عمر محمد البشير شيخ عمر محمد البشير تسكام كلام النبي داي كنت جاي كنت عبران يتاك هم هنا ما يدادنا كابقهار شيخ عمر محمد البشير شيخ عمر محمد البشير كأهل الكشفيان جديد رندم شيخنا عمر من الأجندر ورنة فاطمة بشر شيخ عمر محمد البشير شيخ عمر محمد البشير شيخ عمر محمد البشير جم كونو جم كونو جم كونو جم كونو
jom konu ya Allah jomum bajogala يا بيني فتان لنا تلنا فاقبل زيارتنا يا ربي فاقض لنا جميع ما نرتجي من كل حاجاتي سيدي تعال شيخ عمر فوتي ما نود هذا يلتي جم قاول جم كروس كلنا بجهادي أرتي أتري هذا ما كنت جبتاني كدنتو غونغ مبورناكي Cheikh Oumar Basir Muntaga Daha Cheikh Oumar nangema fudi ha sasi annore ma leeni no jamma sappo tati inna ma tati sotodi wifti duule golle ma modde wadi fere jibini dairaji fuutay kuubal hawri rewbe worbe politi kono maado min tumni afa bamum tahara mamum wona afaf woni hammadi wona jawdi fof yewe kal haldi ka jom gandal jom pellital walli Allah mo alda e liral tarema Seydou Tall jom muñal tal e hema jooɗiɗo no jondaɗo fertu gille ma belsindiɗo holko hanma dogguno doole ma ponno jahallugo saɗa juuroyo korsuɗo nena Aissata Diaw ko law keɓɗa gueɗal ko suuɗi ko feeñi Seydou Tall aɗa andi yaaru jam ko an tan yimɓeɓe darata kada tolwi nana cirko ko innemaɗe jimata Cheikh Oumar Basir Muntaga Daha Cheikh Oumar mi wona gawlo kono hande mi yimma mi wona ñeeño kono hande mi jarma ko kalammi ko wona sabo yiddam e ma mo weli mo metti ko gongo mo Allah waɗi e ma galle ma ñibirɗa ɗum ko alluje ma suudu ma hundira ko ɗereji defte ma yalla juutnu balɗe ma ya barki juma e jama Seydou Tall jerejef guelandal baro mbeɗa andi ka cofɗo jol fuɓe nak mbi koye halam dacay jaawi ndax barke bayay borom Alhaji Malick Sy o teddiniri ɗum Serigne Touba woni Ahmadou Bamba o teddiniri ɗum Alhaji Mamadou Seydou Ba Madina Gounass o teddiniri ɗum Mam Cheikh Ibrahima Niass woni Baye Niass ngolɗo lawol noon o teddiniri ɗum ko Seydina Limamou Laye kamɓe jeeyi ñalawma hikko woni 11e édition ɗum fof noon addi ɗum ko ceerno Cheikh en yiɗi galleji diɗɗi jokkodira wona neɗɗo gooto fof jaggodira leydi ndi ko leydi gootiri diine o ko diine gooto ɗum noon Cheikh Oumar ceerno Bachir Muntaga Daha Cheikhul Foutiou yalla yoɓa moƴƴere golle ɗe noon so jeehi ha heeɓi ɗo bandiraɓe so hirde weli ko joom galle wela hitande fof ziaro ene waɗa lamɓe ganduɗa hoorema ndewino ɗo e gardugol son excellence le président Macky Sall eɗen jettamo no fewi eɗen jarnomo no fewi kono hande ardi leydi ndi ko biyeɗo Bassirou Diomaye Diakhar Faye ko Sénégal naajo ko donde men ko séréer kono noon ko foti waɗede foof ɓe darima ɓe mbaɗi ɗum noon eɗen jettaɓe eɗen jarnoɓe eɗen jetta kadi premier ministre makko Ousmane Sonko eɗen jetta ñu ngi sant di gërëm encore premier ministre Ousmane Sonko di sant tamit ministre de l'intérieur CRD o nde waɗande o yamiri gouverneur de Dakar waɗi CRD noddi service aji ɗi fof délégation officielle bi nag ñëw nañu te gouverneur moo leen di yebal tey ñu ngi sant di وما خال داع يا إلهي لشدتي رب الله من يفعلون الله يلا كن يا رب الله إله لا لا إله من سنت يلا رب الله إله لا إله إلهي نفاد النور بالجبد المتين سعيد من أسير بالإله نفاد النور
واعتصمت بحولك وقوتك ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. بعد تقديم أزكى وأطيب تحياتنا وزياراتنا نيابة عن الخليفة العام لطريقة التجانية السيد الشيخ أبو بكر محمد المنصور وصنوه رفيق دربه الشيخ الحاج مالك عبد العزيز، نقدم زياراتنا إلى صاحب الحضرة السنية العارف بالله الموصل المرشد جدنا وحبيبنا جرنا محمد البشير تال أطال الله عمره مع كامل الصحة والسلامة والتوفيق بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. نحن جميعا نشعر بغبطة وسرور وفرحة يغمرنا جميعا في هذه الأمسية المباركة الذي قال فيه العلماء: ألا بذكر الصالحين تنزل الرحمات فكيف بحضورهم معنا. xam naa dañuy gàttal duñu guddal jotal nuyoo xalifa bi di sunu baay Serigne Mbaye Mansour ak rakkam soppeem Seydi Hadji Malick Abdoul Aziz. nuyoo bi di nuyoo usrat Hadji Malick ñëpp zukuran wa inaasan di ko jotal ci sunu baay sunu maam aji jotal di jëme ci yàlla aji gindi jëme ci yàlla muy sunu maam Thierno Bachir. ñu ngi lay nuyu taal di la ziyaare di la wàcc sa wàccuwaay. boroom xam-xam yi dañ ni bërëb bu ñu toog di fa tudd ñu sell ñi nañu wóor ni waa may yërmande suñu borom ma ngi fay dottiku. kon boog ana su fekkee ne suñ leen tuddee dong waa may yërmande di fa wàcc ne ana kon ñoom suñ nekkee ca biir wa ani bihi jadduna hada Cheikh Mouhamed Bachir macha allah. yal na yàlla guddal sa fan, yal na yàlla dool la wét dool la kàttan dool la sàmm. sëriñ baa ngi lay nuyu di la ziyaare di nuyu tamit sunu baay sunu turandoo Cheikh Omar tabaarakallah. alhamdulillahi rabbil alamin. allahumma la adur waj'al li waliyan yarusuni. alhamdulillahi rabbil alamin. li yàlla dogal sama digganteeg moom Bachir Muntaxa Bachir kee di Cheikh Oumar man may Serigne Touba waaye jukkoom day def na ci man loo xam ni yàlla mi may bind ko rek moo xam nu mu toll ngir ak mbaaxam ak yëg gu mu yëg ci man. barki démb rek nag bi mu recevoir sa doom ju tedd ji di Cheikh Oumar dafa ko yow sama doomi xol nga su ma la gisee li may yëg yàlla rek laa ko mën a seedeel. waaye bis bii ñu dëgmal ca nga am ci man itte ba at mu jot mu ne boo ko établir ànd ak délégation dikk yendoog man ak rëy ci man. waaye maa ngi ñaan ci barkab Serigne Touba bis ba yàlla na mel na nga ko bëggee ba romb na nga ko bëggee woon. ki ni bëgg a jox kàddu gi nag deretama ma tar numbe Samba Ayib ak mu numbe Samba Ayib rek ñoo bokk ndey ak baay moom la bokk ak kii mu yónni di Cheikh Lo Diop ca kokki. Cheikh nee na mi ngi sant yàlla di julli ci yonent bi ndax mbojj su borom bëggee xam nu pepp ma toll day fekk bu ñu koy bees. kaddu kilifaam googu yi ko yónni ndox bi ngeen ko wutalee seede jutal na Thierno Bachir mii toog ak délégation bi jógee ci Limaamu Laay kon nag nañ ko déglu mu yëkkati kàddoom Cheikh loo wax. gannaaw bi mu sante yàlla julli ci yonent bi mi ngi ubbee kàddoom bismillahi rahmaani rahim. wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin Seydina Muhammadin wa ala alihi Muhammad wa sahbihi wa salama taslima. nee na gannaaw bii ñu sante yàlla julli ci sangub sang yi Seydina Muhammad
nee na tey jii ñi ngi teew fii ci Mamel Ouakam teewal fi sunu sëriñ sunu sang sunu yaakaar tey ak boo liggéey sëriñ Cheikh Mountakha Mbacké xalifa général kullu murid nee na mi ngi nuyu xalifa bi bu baax a baax a baax te di ko ziar di ñaan nag sunu borom tabaraka wa taala Thierno Bachir yàlla na nga fi yàgg ci wér waaye di ñaan mbooloo mi fi toog yépp di déglu kenn ku ci ne na wax ci lamiñam Serigne Thierno Bachir Mountaga Daha yàlla na fi yàgg ci wér amin tey nag doon fee teewaayu mbégte bi nu xalifa bi yabalee waaye nag yebal nit sunu wéyjur sunu baay sunu xarit sunu dëkkandoo moo tax ñu am mbégte lool ci yónnent bi mu nu yónni ñu ngi nuyu nag kilifa yi ñu fi fekk yépp di nuyu monsieur le préfet monsieur le maire ak délégation officielle bi fi teew yépp ci turu Bassirou Diomaye Faye président de la république te di leen ziyaara di leen jox seen wàccukaay di nuyu nag njabootu sunu maam Thierno Mountaga Daha gi fi teew yépp di ci beral nag nuyoo sunu xarit Thierno Nourou Cheikh Oumar Mountaga Daha tey jii nag xalifa bi mu ne yabalee dafa noo yabal ni dem leen directement teewali ma ci kanamu sama doom ji tedd ja Thierno Cheikh Oumar Bachir Mountaga Daha nee na mi ngi leen di seereel yéen àdduna bi yépp ni Thierno Cheikh mi doomi xolam la doomi deretam la waaye nag xaritu boppam la nee na ku ko sopp la ku ko wekk la nee loolu mi ngi koy seedeel ummu islamique bi yépp di sàkku nag ci sunu wayjur Thierno Bachir mu tedd mi toog xalifa bi mooy wax de nee na nga ko ñaanal yàlla doomam ji yàlla na yegg néew yoon ca benn pakk bañ koo fil ndax nee na fi mu toll ci moom la nee na boppi boppam jëmmi boppam doyu ko ci cheikh képp ku mu gis rek yaakaar la dana sàkku ci yow nga ñaanal ko yàlla ci doomam ju tedd ji Cheikh Oumar Bachir Mountaga Daha nee na am na ci doomam ji yaakaar lool te yaakaar jooju yàlla dana ko ci dimbali defal ko ni mu ko bëggee incha allah te loolee moo ko wax ci lamiñu boppam mi ngi koy seedeel ñépp nag ni moom daal sopp na ko bëgg na ko te it loolu ba faw rekk lay jëm ndax fàttaliwaat na ko barki démb bi mu ñëwee ni ko fekk nga ma daaru tanzil booba nekkuma xalifa général de waaye li ko yàlla wan moom mii keroog bi mu toogee moo ma ni xalifa ak sëriñ maanaam xilaaf ak sëriñ Touba xaadimul xadim yegsi na ci sa ëtt bi ca booba jotuguma ci woon loola nag baatin la ca baatin ak bëti neen du benn teguñu ci fan yu néew loolee mu ko doon wax di xilaaf ak sëriñ Touba tege ci loxo moom sëñ Mountakha te loolee Thierno Cheikh mi moo ko jëkk a wax ci ëttub sëriñ Touba la ko waxee it nag kon maa ngi leen di seereel ni yéen ñii di ay taalibi te jokk ci moom na ngeen góorgóorlu ci gën a xam ni am nañu sëriñ bu mat sëkk sëriñ ñun dey sopp nañu ko def nañu ko it sëriñ bëgg nañu ko sunu xol ngir maamu Cheikh Oumar Foutiyou Tall kon ñu ngi sàkkuwaat ci mbooloo mi ak taalibe yi mu am ñu gën koo fonk ci gën a xam man ma Cheikh Oumar mi mooy kan ñun dey xam nañu ko te it fonk nañu ko fonkeel goo xam ne faw rekk la jëm lu mu nekk rek ña nga ci biir ànd koog moom ba lépp sedd te it loolu way juróom Serigne Touba Xaadimul Xadim moo ko wax kon nag sant nañu ñëpp gërëm nañu ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ينمي وتبقى بلك المهوى وسلام عليك تتلى من الله
القلب وتبقى بلك البهوى سيدنا محمد كيف ترخى رقيك الانبياء يسمع متى ولدها سماو لم يسالك في علاك وغدا يسنن bi ci des mu nekk les familles lébu chaque famille il y a un marabout parce qu'ils passent la moitié de leur temps à lire le Alcoran waaye nag mu dolliwaat seede valeur lébu yi mu ne ils sont d'une hospitalité légendaire muy man gan gi nga xam ne gii moom ngeen wax léegi kon jamono boobu moo seen a truffe ñëw fi ki nga xam ne que moo nekkoon Serigne Dakar mooy Alpha Diol di jarbaat ci njóobeen ba tax mu nekk fi Serigne Dakar loolu dox na ba 1959 ñuy gàmmu ci Cambérène kii nga xam ne moo di Seydou Nourou Tall maam Seydou Nourou Tall di ñëw foofu ci Seydina Mandione mi nga xam ne mooy waajuru Seydina maam Alassane Laye ka doon ñeenteel bi xalifa doomam moo nekk nii di jal imaam jal moom Seydina Mandione moomu taawam bu jigéen ay seen moo jur kii dendeek jal muy jarbaatu xalifa bi waaye xalifa bi ginnaaw liñ ko jox dafa rëy ndax dañ koo tudde maamam mu jël ki sës ci moom rëkk te rëkku ko di Seydina Mouhamadou Lamine Laye di doomu Seydina Ababacar mi ñu doon wax Babul Olomi kay doomu maam Seydina Limaamu Mahdi alayhi salaatu wasalaam kon nag bu jëlee ki sës ci moom rëkk te rëkku ko yebal ko fii dafa leen bëgg a wax ne coful bés bi moo tax nee na yaramam mayu ko toogaay bi waaye boo gisee mu ñëw ci 6 heures ba léegi toog te nangu la jóg mu ne teraanga ju toll ni jigéen ko defal manu la génn te mbir mi jeexul ala rawati kii nga xam ne mooy kilifa gi te dajeeg moom ci biir jëflanteeg moom ay teraanga ci biir yëkkati kaamel alxuraan teg ci loxoom kon moom amul lu dul bàyyi ba mu ñëw toog mu soog a jël kàddu ci kanamam ci kanam njaboot am na loo xam ne li tamit man ñu leen ko bañ a présenté mooy ñi nga xam ne ñi ñoo yor administration diine ji di groupement central kii Obal Ndaay Looy Jaaju mooy président bi waaye kii tamit dendeg man sama ginnaaw mooy président fédération daayira yépp te tey jii ci guddi jàngi laayeen yu fédération mu nga am ci wetu kër xalifa ba ñu jagleel ko ñu war caa fanaan waaye mënuñoon tamit wuutal yi moo tax ñu maa ngi toog fi mu toog rek yaay sunu Cheikh Oumar Foutiyou fi mu toog yaay Ceerno Muntaga Daha fi mu toog yaay Alxaaji Ceerno Seydou Nourou fi mu toog yaay Ceerno Muntaga Tall sa jotaay bi mooy jotaay Cheikh Oumar Foutiyou maa ngi laa nuyu ak di la ziar Alxaaji Ceerno Seydou Nourou sa baay bu baax ba Cheikh Seydi Alxaaji Malick dafa ni kër gii xam ni yàlla tax ba samp ko aw ma kenn ku fi ëpp Ceerno Seydou Nourou kon nag yaay sunu Ceerno Seydou Nourou lu Cheikh Seydi Alxaaji Malick def fab deretam jaxasoo ko ak deretu Cheikh Oumar Foutiyou fab doomam ju ñu wax soxna Xadi Si moom Seydi Babacar Si noo bokk doo ak bàyyi may ko Alxaaji Ceerno Seydou Nourou mu am ca benn doom mi dina taal ba mu lépp su ko yóbbu Alaaji Abdou Aziz ak Amadou Baye Maodo sama bàyyi taal maa ngi lay ziar ak di la ñaanal lool gudd fan ak wér ak di ñaanal sa doom ji sa baay sa maam ba Seydi Babacar génnee ca Ndar am ku ko ni Seydi Babacar génn na mu ne maa ko ne mu génn ñu ne ko lu tax mu ne kenn bañul ku la génn ku du sa doom waaye nag doom day topp baayam ba am ngërëmal baayam doom day toppatoo ay mbokki baayam ba am ngërëmal baayam jotaay bi wallahi Cheikh Omar moo ko woote
ci su tur waaye jotaay bi sa jotaay la ñu fi toog yëpp yow la ñuy déglu moo tax du ma guddal ñu ne kooku nag dend ak yow doon wax léegi su waxee rek sa xel day dem ci Seydina Isa ku Seydina Isa moo jëkk ne xalifa sunu maam Limaamu lu tax xel di dem ci moom moo sa mbokk ma sa xarit ba sa soppe ba sa taaliba ba Alxaaji Abdul Aziz duru na kon nekk benn laay noo ngi lay nuyu ak di la yox ci bi la yàlla yox ci nun ak di nuyu saraki jàllaay ak kan ak nooru moomu ndekk sa wet di ko jox cër bi ko yàlla jox ci nun Cheikh Omar kii toog moo la gërëm moo tax nit am droit gërëm la lii nga dajale foo ko jëlee ci sa diggalu baay daaw Alxaaji Abdoulaye Niass la ren sunu kër maam Limaamu la loolu nag yow rek yaa ko mën ci Sénégal taal noo ngi lay nuyu ak di la gërëm ak di la sant di nuyu sama ak yaa toog sa xarit bee sa soppe bee xam ne boo nee Thierno Bachir Tall mu daanu mooy kan mooy Cheikh Omar Anne mii ancien ministre asgor du fàtti Cheikh Omar Anne lu tax du bëgg la mooy kii toog nga tax du bëgg la Thierno Bachir sa lan sa lépp gannaaw yàlla ak yonent ba ak seen waajur du kenn ku du Thierno Bachir ku du Thierno Bachir nag ni Cheikh Omar Tall kon Anne maa ngi lay nuyu bu baax ak di la jox cër bi la yàlla jox ci man ak kan ak ki nuyu léegi Cheikh Omar ni ko loo xew la danaa ca teew ngir suñu ko ak bëgg sa ñaanu baay muy kan muy l'ancien directeur des domaines Mamadou Gueye noo ngi lay jox cër bi la yàlla jox monsieur le préfet noo ngi lay yóbbate rek yóbbate bu xam ni ma ngi jóge ci Cheikh Omar mooy lan mooy boo demee nga ni le président de la République boo demee nga ni le premier ministre instruction yow mu joxe woon ci bés bu lay bii ñëpp taxaw nañu ko ba mu mat sëkk waaye nag man gannaaw de ku seet di nga nuyoo ak li nga wax xam ne place bii nu la jox ca dëgg-dëgg mérité ko monsieur le préfet yàlla guddal sa fan léegi nag taal ñun ñëpp sa kàddu la ñuy déglu dégluwuñu kenn ñun ñëpp sa ñaan la ñuy déglu ñun ñëpp ñu nekk fii gannaaw yàlla ak rasulullah ak waajur ya yaakaaruñu kenn surtout Mansour Mbaye ku dul yow kuy sama sëriñ sëñ Babacar Si Mansour kuy sëriñam ba mu wala yër tarixa bi lu ko bàyyam wax cheikhul xaw mi esprit tarixa Ahmad Tijaan ba Alaaji Mansour demal sa bàyyi Ceerno Seydou mu jox la tarixa Cheikh Seydi Ahmad Tijaan yi kon taal am na jël cheikh yi ki cheikh yi sa doomu sëriñ mooy sa sëriñ ñun yaay sunu sëriñ ñun yow la ñu yaakaar yàlla bu sunu yaakaar tas yàlla may la gudd fan lool yàlla may la wér lool li nga bëgg ca tarixa bi yàlla ko yàlla defal Cheikh Omar mag laa mënatuma déplacé place bii ñu toog amul kenn ko fi mag li tax ma déplacé de dara lu dul yëg Alaaji Abdul Aziz xalifa wa dulu ko ni waaw julli jullil yàlla ak asaka ak koor lu ci yàlla am mu ne yàlla amu ci dara lu dul bëgg rek lu yëg ni mooy yàlla waaye yow itam taal sama toogaay bii wallahi bëgg ma bëgg ak fi ma teg moo tax ma teew fii kon nag Thierno Bachir ana sa ana porte parole ah soo waxee rek jógal Chérif maa ngi lay nuyu ay dara lu tax ma lay nuyu sa maam gannaaw yàlla ak yonent ba nda dañuy tëgg yëpp di wax allahu akbar kenn waralu ko ku du rasulullah bi ci des porte parole maa ngi lay nuyu bu baax Maodo fii laa yem nga jox porte parole Cheikh Omar Anne maa ngi fàttali nag kon nag ku xam ne wallahi dara taxul du dul yàlla ak rasulullahi ak Thierno Bachir ak ñu mel mel ci kër Cheikh Seydi El Hadji Malick kon Anne du asgor du fàtte fàttewu ma la ci dara ana Cheikh Omar taal boo gisee rek soxlawul sax edi kii mooy doomu Thierno Bachir déedéet da ngay wax ni waa kii di dox mooy kat ca sopplu yàlla fi nekkoon te booba dara new fi
mu ngi wa ma fi samawati wa ma fi l ard comme amal na suuf amal asamaan ak lépp lu ko ëmb te moom càppaa culi la ba mu naan shaytu nafsi bi nafsi an la ilaha illa ana wahdi la sharika li fi lmulki wa anna muhammadan abdi wa rasuli ba yàgg mu ne kullu shay'in haalikun illa wajhahu kon yàlla moomu ci la nuy wàkkiirlu di ubbee ci moom mi nga xam ni in yansurkumullahu fala ghaliba lakum ndimbalam la nuy sàkku yàlla na nu ko yàlla defal ci kàddu yi ci jotaay bi defal ni ko ci diggante bi ndax wala tamutuna illa wa antum muslimun ñu ñëpp ay jullit lañu te yàlla loolu la yàlla bëgg ñu dee ci njulit yàlla na ñu dee ci njulit yàlla na ñu yàlla yeexe ñu ngi sant yàlla ginnaaw bi ñu musulee ci seytaane julli ci yonent bi ndax yàlla daf ka def ba pare door kaa digle inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima wallahi noonu la ko toppee ba boo eggee julli sa yaram araamal na safara ñu ngi nuyu jiital ci xalifa bu tedd bi toog damay faral di wax ni man su ma ko gisee man Mouhamadul Amin Seydina Maam Alassane lay gis dëgg la nee na léegi bi ñu jëflantee ci biir am na ci mbooloo mi ku xaw daanu jël la ndax mel ni kuy gis Seydi Maam Alassane dëgg la waaw lu bokk niroo li am nag nee na min muxbirin xaala fiikum min muxbirin xaala fiikum waalidul karami almaam muntazar imaamu man yaati nee na tànk dañu defoon délégation Maam Alassane mu jur Seydina Limaamu moo jiite délégation ba ñu ñëwee ku ne ma am fu ñu la dalal góor gi moo jógal boppam am baat bu muy dégg moom Seex Omar muy tudde yàlla mu jubal ca néeg booba ba mu fekk néeg ba waajuram mu ne ak délégation tànk mu ne yéenay ñan ñu ne ko ñun ñooy waa tànk booba fii tuddagul Dakar maanaam fa tànk yam ci tukki Maghribul Aqsa mu ngi ne mu wëndey dellu leen du yéen yéene fekk fii de waaye diine dina leen fekk si daal di joxe tur ba bu nit ñi ñëwee ba gis lii fi xew dana xam ni démb rafet na waaye tey rafet na kon ñoo ngi lay sant bu baax Haydara gannaaw surafaaw yi nag maa ngi sant sëriñu diini lislaam bi yépp kenn ku ne fa mu toog ak na mu tooge ak li la yàlla jox nga jiite ko ak mbooloo moo mën a jiite maa ngi lay nuyu maa ngi lay ziyaara maa ngi sakku si yow ñaan maa ngi lay ñaanal itam bu fekkee wax nañu mbir nag dana am loo ci far tuuti du gënali leen ci kaw loolu de nee na wax rek a mel noonu ndax jaamu yàlla ñëpp
ñu nekk ci kaw suuf kenn koo ku ne boo ñëwee ci moom la nga am addina mën koy roy mën ñu roy loolu kon nag moo tax ñu ngi jiital ci nuyoo bi ñun ñoo ko wax léegi Ceerno Muntaqa nga ki nga xam ni moom moo jiite tariqatul muridiya Serigne Muntaqa Bachir Mbacké ki nga xam ni tey moo toog jotaayu Serigne Touba ci wàllu Serigne si itam tey ku ko mag ci tariqa ci kenn diini yaakaar naa bareetul de dama yaakaar daal loolu bareetul war nañ koo jiital ci nuyoo ak sant ak ngërëm jiital ko nag ci wàllu ak njiital gu baax loolu diine l'islam santaane na ko bu ñu paree ñu teg ci Seex kër Seex Seydil Haaji Malick xalifa bi Seydi Aboubacar Mouhamadul Mansour ñu se topp ci kër maam Ibrahima Niass Cheikh Mahi Niass ñu toppal ci Njaasaan ñu togsal ci kër yu baax ñépp maa ngi mujjee nag sama kaddu borom dëkk bi borom bés bi kooku bu ma ko jiitalee muy Imaamu Laay ma jiite ma teg ci ñeneen ñi nee na wax ji du neex moom moo war a mujjal ci wax ba waaye man de bëgg naa ngeen defal ma hadiya tuuti bu pare sama xarit bi xam na leen mooy Cheikh Ibrahima Haydara Tijani am na seen nasab am na mu xam ci yéen mu waxtaanee ko ci sama ndigal man nag dama bëgg rek laa ilaha illallah bi ngeen di sikkar yéen ñëpp ku ànd ak yéen maa ngi ñaan ngeen defal ma hadiya ci sikkar boobu ngeen defal ma ko rek même bu nee 1 minute rek wala 2 minutes bisimilah loolu laa doon ñaan laa ilaha illallah bi rek am benn encore na ngeen ci sax te wax ko mu dëgg mu ni rabbana la wa asbuna Allah
الله حسبنا لا الله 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 حسبنا الله ربنا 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 لا الله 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 حسبنا لا اله الا كماله لا شريك له في ملكه لا اله الا الله لا اله الا الله وانتهاء الكلام لا اله الا الله كماله لا شريك له في ملكه لا اله الا الله لا اله الا الله الا الله وانتهاء الكلام الله اكبر كبيرا والله كثيرا سبحان الله بكرة بسم الله ربنا لا الله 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 حسبنا